Montage bu leen fàttee abonné yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bi LSM TV Dar Salam Montage abonné leen gaaw te bës cloche bi ngeen bépp vidéo bu dugal rek yéenay ñi si njëkk a ñëw. ala innani arju min alwasil aqim bijahil muqaffana fil aqim ala innani arju min alwasil aqim bijahil muqaffana Hadi ya ilahi wa
حسابا ولزق به كل ذي مثل وسلم بتسليم عليه بآله وصحبه أبا له القلب كالسلم وسلم